di sant samay fans xam nga waaw fépp fu fans bu Siteu Bébé Sonko nekk rek maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu àdduna di nuyu patriotes yi waaw di nuyu maanaam monde entier ndax yow Fatma Dia Goudy gis nga sama niveau léegi waaw sama niveau léegi gis nga dépassé na yenn niveau yi sama niveau yéeg na waaw di nuyu ku si mel ni Mamad Business Attitude seen influenceur nekk koo xam te ni nii suma mélangère la suma lépp Mamad Business Attitude kenn dootu ko présenté ci réew mi sànq rek maa ngi lay dégg bi nga ubbee naan bu di ma xaw a laaj te Mamad Business Attitude booy kenn dootu ko présenté ci réew mi hey moom mooy ba kii mélangère u seen influence booy yi ngay gis influenceurs yi nekk si TikTok bi yëpp Mamad kenn dootu ko présenté ci réew mi xam nga boo gisee fii ñëw tey fii këram la fii nekk na ay kii yoo xam te nii képp ku bëgg saal wala xama gan wala lépp loo soxla foo xam te ni pour réunion lépp pour kilifa yi gis nga moo nekk bërëb bi tey fii laa la indi tey xam nga ni fii ma la indi nii niveau la mais kenn du Mamad Business Attitude di nuyu àdduna di nuyu àndalaa suma doom yaay di nuyu Paul xam nga waa Géejawaay na mafia bi waa di nuyu tamit suñu benn grand boo xam ne Omar Ndiaye waaw Omar Ndiaye nag koo xam te ni Géejawaay la dëkk nekk nitu social moom mooy def sax màggal rek mooy jox gars yi paas màggal waaw ku si mel ne Omar Ndiaye DG ñu lay nuyu bu baax grand bu baax boo xam ne kuy bégee bu Siteu la maa ngi koy bégee bu baax di wax ni paasu màggal yi waaw waa Corniche ñëpp a lay xaar papa di la ñaanal gudd fan bu baax a baax Omar Ndiaye nekk koo xam ne kilifa la ci biir Géejawaay kuy bégee bu Siteu waaw doomu yaay àndalaa sa nuyoo dafa yàgg mais sama niveau il faut que mu yàgg sama nuyoo day yàgg te parce que sama niveau moo dépassé yenn niveau yi d'accord waaw man sama niveau sax dafa dépassé sax may wax nga may dog léegi mayetuma la nga may wax nga may dog léegi kilifa laa ci réew mi léegi su may def émission da ngeen may ma wax li ma war a wax. d'accord waaw di nuyu àdduna ak ñëpp nag. ndeysaan. ci biir loolu Franc Eumeu Sène mais dafa mel ne combat bi niveau bi dafa gën a yëg de dem na ba plainte jug ci. waaw Franc Eumeu Sène ka lañ plainte. ñaaxal na lu mu def. dimbali ma yàgg na xam ne. non mais nag may wax lu ñaaxarañ loo def ñaaxarañ loo mbër la wala. daal mi ñaaxarañ loo mel na dafa am benn promo bu ma utilisé ci ki nga xam te ne moom mooy ci Eumeu Sène mooy li nga doon tooñal affaire moo lay mais affaire moo lay dëgg la mais yooyu noonu yëpp gis nga maanaam gis nga am na loo xam te ne gis nga réew mi showbiz la. réew mi showbiz la. man bu Siteu amul lu ma fi waxul. wax naa fi lu ne. waaw gis nga am na yenn yoo xam te ne maanaam bëgg ndàmpaay bu mu tax ngay def ay plainte yoo xam te ni maanaam da ngay xam ne da ngay baale ñaaxarañ loo day kaf day foo day dee mais booy bàyyi ba waaye nga naan ay ndàmpaay man wax naa fi lu ne man wax naa fi lu ne te man kenn ñemewul dem ay cyber naan may jéem a plainte demal cybercriminalité nga ne da ngay plainte bu Siteu boo duggee chef xar ma naa la acca te parce que xam nañ ni bi booy bu Siteu lu mu wax ka foo ree la. mais ñaar li mu wax tamit dafa am njaboot. yow dëgg la dafa am njaboot mais booy réew mi gis nga réew mi showbiz la ñaaxarañ loolu li mu wax dara nekku si ka foo ree la ñaaxarañ loolu nitu influenceur la dafa yor ay comptam yor ay cinémam am na droit wax si loo xam te ni xam nga luy kii la mais lépp ka foo ree la. tey laa xam ne yow yaa naafeq. affaire amul naafeq gis nga booy dama ne la. Eumeu Sène maanaam li mu waroon def mooy xam nga lan dem maanaam interdit Franc biir Pikine mais mooy loolu man sama combat bi Eumeu Sène laa faraloon. Franc waru woon daan Eumeu Sène suñ ko tegee ci cadre bëre. parce que Eumeu Sène boo xoolee nu mu bëree combat bi maanaam dafa mel ni ku daw xeex bi. daw bëre bi. man loolu laa gis. xalaat da ngaa gëj a bëre moo tax. bàyyi ma waaye nga naan ma nii Eumeu Sène bëree xeex. Eumeu Sène bu si maanaam da doon arrière di dem si côté saako yi dama xaaruma woon lool ci moom déggoo man la Eumeu Sène laa faraloon. waaw moom laa faraloon mais ni mu bëree tegul bëre bi si yoon. waaw Eumeu Sène tuut Franc boobu. xeexul bëriwul boobu. Eumeu Sène teet bëri Franc. yooyu sax pour man loolu gajj la fan lañ gisee Eumeu Sène booy nu mu bëreeg Sa Thiès bëriwu ko Franc. ni mu bëreeg Tapha Tine bëriwu ko Franc. Franc kuy bëreeg moom mais Eumeu Sène xoolal at yi mu def ci làmb. Eumeu Sène warul déglu sax Franc di dox si gawam. ñun ci làmb lañ nekk Eumeu Sène façon takkusaan bu nekk bëri na fi. maanaam man dama ko mere bokk. dama ko mere waaw boo bëggee dégg-dégg dama ko mere. parce que ni mu bëreeg Franc du yoon muy may booy bi muy xam nga ku nekk naan Franc kenn mënu koo daan pourquoi loolu. mais nag ñoom li leen gën a naqari mooy soow kii bi léegi leen per xarit sàmm sax neen lii soow kii bu ndaw la. soow waaw gis nga maanaam Franc daal xam nga moo loolu mbër la
ñëw na def lu mu def mais Eumeu Sène lu mu def ci làmb Franc defu ko si làmb Eumeu Sène ñu ngi fi duma. ñooñu ñoo ëpp Franc capacité téeméeri junni yoon. mais avec soow yow noo ko gisee. affaire soow pire. waaye soow pire dégg lu ma la soow Diop de moom soow. kii ku fiy jéem a kii naan da ngay toppandoo soow sax borom soow mi ñëw na. kon Franc soow waaw soow mu too day toppandoo rek. maanaam yooyu ay bataille psychologique. mais waa Pikine nee soow mi moo yàq seen combat. soow wan. soow Franc sotteeku. mais mooy loolu. mais dama ne Diop 2 mooy borom soow mi. waaw dañ ko nangul quoi fii ku fi jéem a sotteeku soo demee xam nga da ngay def ay bataille psychologique rek mais xam nañ ni. bataille psychologique mais xam nañ ni Diop 2 mooy borom soow mi. d'accord ci biir loolu yow Franc ban jàngat nga ci def 15 combats 15 victoires battre na record Modou Lo 15e combat bi ci la bëri woon Balla Gaye daan ko. tey Franc def 15 combats 15 victoires. waaw 15 combats 15 victoires est-ce que daje na ku mel ni Bou Siteu. est-ce que daje naa ndoxtu bëre bi nekk ci Bou Siteu est-ce que daje naa ku mel noonu est-ce que daje naa ku am capacité mel ni Bou Siteu koo xam te ni ci xeex bi ci bëre bi ba léegi ba tey ñi mu bëre ñëpp man nduróoma cee kenn bëre. yow ñeme ngaa bëre ak yow Franc. waaye bàyyi ma waaye nga naa ma ñeme ngaa bëre Franc man may bëre ku raw Franc. te Franc macha allah. waaye bàyyi ma waaye nga naa ma Franc loolu la fi def. mais yow bu nga li am seen doole di buuxee nii ngeen bëgg ku ñëw ngeen ne Franc dafa fan yee passé Liss Ndiago ngeen fi jëloon ñu ne déet a wax mu tey Franc ngeen jëlaat ñooñu duñ tus. mais Franc man li may bëree xajul ci bopp ñooñu. mais buñ la tegoon Franc tegal la ki nga xam te ne moom mooy Doudou Sané kan ngay jël. su ma tegaloon. wax ji wàññeeku ni su ma tegaloon Franc tegal la Doudou Sané koy jël. non Franc laay jël te parce que Franc mu si fi abandonné nit mu si fi dóor nit mu daanu. te Doudou Sané gis nga nu muy def. waaw kon Franc laay jël. bu la tegaloon caatu yoo fa Franc koy jël. Franc laay jël. Franc amul danger. te ñi fi tudd ñi dañoo am danger. mais Franc amul danger. caatu yoo moo gën a kii rek. waaye déggu lu ma la wax waaye booy ñi ma fiy tuddal ñoom bu ma tuddal ñooñu tuddal ma ay mbër man ñi ma war a bëree ci làmb dafa bëri. ñooñu du ma ak ñoom. non du ma bëree benn pata. waaw du ma bëree ñuy buuxaate man du ma bëree ñooñu. Franc rek. lu ma gis ci Franc muy bëre cuune lay bëre. Franc mu si fi wane loo xam te nii lu tax ñu ne Franc mii nii ndaanaan la. du ci xeex bi du ci bëre bi. d'accord waaw. Franc dafa bëgg dégg nañ ko mu ne ligne droite bi rek la yow ligne droite bi. waaw loolu ak adversaire yi koy defal. ok ligne droite bi ñu gis dafa mel ni dafa bëgg a dëgg waa Pikine neen dañ koo bëgg a may waa Guédiawaye dañ ko bëgg a may. waaye déggoo lu ma la wax ñun waa Guédiawaye Franc bu fay dugg man lay bëreel. d'accord. te Franc gis nga wax ji yéen a ngi wax Franc rek est-ce que xam nga ne Siteu day duma Franc daan ko bu combat boobu taxawoon. Siteu du ma barki Serigne Touba Siteu guddi yi amul benn punkal buy taxaw ci kan te du la duma. Franc da koy duma da koy daan bëri yi bokkul. bokkuñu. Siteu si signature rek duma na Franc foofu da koy mettre en respect pour wan leen maanaam Franc tapetam kon foofu ñu la ko Sénégal yi di gisee. loolu du combat. Franc Balla Gaye 2 loolu du combat. dafa nekkul combat rek. mais Balla Gaye 2 boobu man boo ma tegaloon Balla Gaye 2 bu doon bëreeg Tyson nga indi ma Balla Gaye 2 boobu man la lii combat la. mais booy bul fàtte ne âge yi day dem. âge yi day dem. mais loolu du combat sax. combat boobu sax neexul maa ngi gis sax ñu bëri di ko wax mais neexul. Franc biir Guédiawaye Franc Bou Siteu mooy combat. d'accord qui arrêtera Franc. kuy arrêté dara Franc mu ngi nii toog. waaw bu bébé Ousmane Sonko mooy arrêté kii Franc. d'accord même qualité Franc nan la mënee. kan Franc lu mënee. non Franc li mu mënee rek muy benn Franc amul bëree. man Franc gisuma si moom bëree. benn bëree la am muy taf la plaqué la. bëree boobu lay bëree. boo xoolee moom la def Ama Baldé say Franc te yow xam nga ne man amul mbër bu ñemee tafu sama Franc. waaw ku ko ci def moom di nga di si jëlee mot bu saf saf. waaye bàyyi nga naa ma doo entraînement man fan yi rek maa ngi commencé tërën di rey sama bopp nga naa ma doo entraîné. te da ngaa gëj a entraîné. waaye déggu lu ma la du ma gis publicité 500000 naan maa ngi tal ay entraînement bu leen ma sonal ak ay entraînement. mën a bëri Franc mi nga xam te day entraîné ba entraîné. waaw dëgg la te parce que déggu lu ma la nañ ma tëgg mais xam nga boo nekkee ci tuus bi di wax man xanaa xam nga yéen seen i wax sax basé wu ma ko ci sama am combat. ñi ma war a tëgg xam nañ seen bu man du ma fi xaaruma fi benn promoteur man xaaruma benn promoteur. du ma gis publicité 500000 Mamar business attitude nekk suma ménagère chaque jour ma woo ma ci ay contrat naa gis yooyu di naan damay tal ay entraînement mais booy loolu du niveau sax loolu dof sax moo koy wax
am na ñoo xam bu ñuy wax ay entraînement nangam hey du ma gis publicité 800 000 naan maa ngi taal ay entraînement waaye dimbali leen ma ak entraînement. d'accord mais ci biir loolu am combat boo xamante ni. gars yi ñu ngi ci presque sax ñu ngi naan combat bi presque taxaw na. muy Sa Thiès ak ki nga xam te ne moom mooy waaw combat wu nu ma ko gisee rek mu nekk loo xam ne combat bu jaadu la. ndax maa ngi fi doon dégg ñu naan Modou Lo Ada Fass. pourquoi loolu du maanaam nekkul sax yoonu làmb. gis nga booy dañoo war a bëri seen biir mais bëgg a jékki-jékki benn booy daan fi benn Ada Fass kan la daan Liss Ndiago la daan ñun ay morom lañ nga bëgg ko jël bëgg ko tëbal ci roi des arènes loolu mooy na làmb dee. loolu mooy ay Petit Lo jaru ñuy reyante biir parcelle ay ñoom ñang baalo ay ñoom Talfa jaratul soo kon ñuy bëre Ada Fass dafa war a bëri ay moromam ñëw mais warul jóge ci benn combat boo xam ne Liss Ndiago béykat démboo Ndiaye def sama combat ma Liss Ndiago noonu taxaw léegi imagine toi nga bëgg a jékki-jékki rek Ada Fass daan Liss Ndiago nga bëgg ko yóbbu ci roi la yaar du yoon. Sa Thiès bu bëri. te mu exception la de guerre. dama ne la dañuy wax làmb ñii dañuy bàyyi di fooyee seen xel. man day leer ne fii nii bu ma fi daanaatoon 2 combats nii forcément nga Ada Fass dañuy bëre 2 combats. ba ngay nekk mbër la bëggoon nañ leen a boole yéen ñaar. kan. yow waaw loolu sa patron moo ko doon tëgg sax Fallou Ndiaye. ba ngay nekk mbër. ba may nekk mbër kaame tegale 4 victoire. maanaam ba may soog a dugg ci làmb la man damaa ñëw ci làmb teel a marqué sama empreinte. Ada Fass di bëgg a rey boppam ne man la bëgg a bëreel. ba bëre naa 4 combats bëreegul premier combat am. ñu taxaw nii ba photo maa ko rawoon ci làmb maanaam maa leen njëkk noonu bëre Iba Mar Diop man nee naa la ba may yëngal Iba Mar Diop ay Ada Fass yi boobu su ma mosaan ñëw stade dañuy wàcc xol di ma tëkku nii laa la man dama nekkoon mbër boo xam te nii mbër bu teel a am visibilité ci biir làmb. Sa Thiès mën naa am chance ci moom la. kan Sa Thiès waaw ndax Sa Thiès am na ndoxtu bëre bi. Sa Thiès day bëre day xeex. waaw Sa Thiès bu jàppee day bëre. bu am na fa chance bu baax. Sa Thiès néewul doole Sa Thiès xale la. Reug instant bi kii yu am information yi que day def parce que li nga xamante ne moom lañ koy déglu loolu moo koy déggee ñu ne nag Franc moo tax. waaw loolu mais maanaam gis nga Reug sport la am Reug amul lu dul sport. tey jii Reug bu fi nekkee di continuer naan ay blessé tey jii ban contrat mooy ñëw. lamb mooy métier am. kon dafa jot mu dugal guérison ñi nga xam ne instant yi mun na bëre. ñu tëggal ko ndax parce que nga toog fii nii ay années yoo xam te ne xam nga bëree woo tamit pertement la. gars yi dañ lay raw ci ay kase raw la ci lépp. mbër bu fi toog 1 an bëre woo wala 2 ans bëre woo. gars yi dañ lay fi raw de dañ lay fàtte de. waaw te làmb nag xam nga dafa jot gars yi xam nga sunu sport la. waaw dañoo war a bëre def sunu sport yëpp. arrête nan nga gisee làmb ji. waaw arrête nag li ma gisee làmb ji mu nekk làmb joo xam te ni xam nga maanaam man tey jii amul benn combat bu fi mun a taxawaat maanaam mu nekk combat bu diis si man wala mu ne lii soog la. te parce que boo xoolee combat soog yëpp Baye Ndiaye tëgg na ko. tey jii ñii namoon nañ Liss Ndiago kii Ada Fass ñaar ay at. tey jii anamu jeex na. Balla Gaye 2 Siteu dañ ko fi doon coow anamu jeex na. ka moo ko tëgg yooyu yëpp Baye Ndiaye moo ko tëgg. kon tey làmb amatul benn combat buy taxaw boo xam te ni ñu naan lii soog la wala danger la wala hey li neexoon yëpp Baye Ndiaye tëgg na ko alburax. waaw. amul beneen combat bu fi mën a taxaw laa la bu nekk bu am impact. combat yu neex yëpp amateurs yi doyal nañ ci. mais retour Franc dina garaaw. retour Franc dina garaaw du liggéeyam. non retour am waaw baax na ñun ñu ngi ci biir làmb man maa ngi ci biir làmb gii xam nga man xanaa xam su ma fi nekkee sax di wax ci ay Franc di kii dama leen di may visibilité rek. waaw. parce que bu Siteu guddi yi mooy làmb. Franc moo la ëpp coow ndax daa daan. waaye yow doo ma bàyyi nga naan ma Franc moo la ëpp coow. Franc ëpp la coow ndax moo daan. waaye doo ma bàyyi nga naan ma nii yow bëree daa bokk nga naan ma nii. waaye Eumeu Sène di magum làmb Eumeu Sène léegi mu dugal léegi mu def zibilé. Eumeu Sène léegi mu zibilé bàyyi làmb Eumeu Sène jamonoy màng ba léegi mu ngi ci làmb jamono yu duubalees mais Eumeu Sène imagine toi te jamono yu fi bëre Khadim Ndiaye yow boobu est-ce que juddu nga. mais dañuy waxtaan rek. Eumeu Sène dafa nekk koo xam te ni yàlla moo ko dimbali mu am sens yor benn masse boo xam te ni tey doo ko xool ne kii nii da xam nga. parce que mu ngi kattanam. kon am na booy yoo xam te mu ngi ay moolem yu rëy. moolem yu doy waar la yor. loolu moo la wane dafa téye forme mais Eumeu Sène boo xoolee moolem yi mu yor ay moolem yu valeur la yore ay moolem niveau. cybercriminel de ko ku fa dem naa na ngay plainte bu Siteu guddi yi. chef xarma mu ne la génnal fii. chef xarma.
waaw di ko nuyu bu baax a baax a baax est-ce que xam nga ni Boucher Kédiop ba mu fi demee doon ma pelante jamonoy Amadou Ba kii ak moom Fada ba ñu fa demee est-ce que xam nga ba ñu duggee sama xam dañ ne génn leen fii yéen xale boobu mooy borom réew mi xale boobu day foo rek acca dañ leen a dàq kon naroon la plainte cybercriminalité mu joo dem est-ce que xam nga ne Boucher lañ mos a pelante cybercriminalité wuyu jiwul fu mu toog lañ toog ñu régler affaire yi booy maay réew mi maay réew mi guddi yi bala nga maa mën a xam dëgg nga dem cybercriminalité da ngay pelante Boucher wala nga dem dig boo duggee dig chef Ndoye mën a la wala chef Sall acca génnal fii kooku suñu doom la ñaaxarañ loolu ëpp link foofu te day ëpp woon booy yow man ñaaxarañ loolu link yi daa bokk man ay paxa booy nekk sama ginnaaw nga naa ma ñaaxarañ loo ay mamar business attitude fii rek loo fi wax lu fi waxul dañ lay yóbbu cyber guddi yi kenn ñemee maa yóbbu cybercriminalité wala dig ku ko si nar a def maanaam bureau boo dugg ñu maanaam ñu bëgg Boucher ñoom dañ naa la kooku sunu doom la day foo rek. d'accord acca génnal fii. léegi état fii ay yow Eumeu Sène état bi mu yor ak xale yi nga xam te ne ñooy soog a ñëw ci lan Eumeu Sène gën na leen a baax état. Eumeu Sène waaw Eumeu Sène boo xoolee ci VIP Eumeu Sène état bu mu yoree tey jii compter VIP bokkuñu sax. Eumeu Sène dafa dagg naturel dafa liggéey bokk.